Nabou Daas a ngi nii moom mi ngi tudd Seynabou Diop Kebe. Cheikh Yérim mi ngi nii Cheikh Yérim Seck. xoolal bu baax 500 000 776 euros gis ngeen adresse bi dafa génn ana adresse ba waaw gis ngeen lii mooy aide alimentaire gis ngeen xool leen gis ngeen pour lekk ak naan rek la ko Cheikh Yérim di yónnee gis ngeen mi ngi nii lii leer na moom na génn weddi ko moom Nabou Daas na génn weddi ko mi ngi nii de na génn weddi ko mi ngi nii leer naññ preuve yu leer naññ lii léegi nag chaque mois da ko koy yónnee lii la ko yónnee muy dunde léegi mu jëlal yaayam appartement dugal ko fa na génn waaw léegi nag xam ngeen lan lay defaat léegi maanaam damaa bëgg jëkkëru Nabou Daas ju njëkk ja tubaab ba ndax Nabou li mu ko def da koo metti dama bëgg a invité tubaab bi invité Amara chauffeur bi ko bettoon muy kattanteeg malien bi bala maa ñëw maanaam ci jëkkëram yu bëri yi mu am xam nga mu daan wax day am jëkkër du kattante léegi damay njëkke ci tubaab yi maanaam Nabou Daas laay xaar mu tontu ma rek wax dara wala mu république ma njëkkee ci tubaab bi indi tubaab yi nag ci live bi teg leen ñuy nettali kan mooy Nabou Daas laaj chauffeur bi ne ko fan nga ko bettee woon maanaam malien bi di ko kat